mais la police là mais qu'est-ce que vous attendez sur le cas de Dof Ndeye mais li muy def nii timide ëpp na mais li muy def nii bu ko benn partisan Ousmane Sonko defoon mais tey tama du ko ëppi buum ah mais est-ce que far ak Macky Sall rek wala ànd ak doomu Macky Sall Amadou Sall ça te permet yow lu la neex nga def ci réew mi te kenn du wax dara on sait que Macky Sall est le chef suprême de tout mais timide est-ce que yéen timit jeng ci Macky Sall tax na timit du leen def seen liggéey saa li muy def nii mais c'est flagrant di brandir ay armes di lii sax day exciter jeunes yi di prôner banditisme ah nit dof fii la wax benn wax rek ngeen tëj ko jàpp dugal ko ci kaso bi te Dof Ndeye li muy def nii c'est moo gën a pire xam nga mais qu'est-ce que vous attendez mais 2 poids 2 mesures yi timit dafa ëpp dafa doy waar ñaata personnes 600 personnes ñoo nekk ci kaso yi ay partisans Ousmane Sonko nekk ci wax lan wax wala def benn geste rek ñu jàpp leen xam nga kii di déshabillé wu di yor ay armes xam nga di et puis def ay injures publiques vous êtes en train de le regarder comme ça ah un mec de rien du tout benn xale bu ndaw sax mën na ko yeewu toogloo ko fi benn place te du jóg ah mais ànd ak doomu Macky Sall Amadou Sall wala Macky Sall tamit mais attends en plus waa Jamra lan ngeen di xaar pour intervenir li Dof Ndeye di def nii dafa grave Mame Matar Gueye alors qu'est-ce que vous attendez pour prendre ce mec et le ñuf dans derrière les barreaux derrière les grilles là il nous temporise à la fin